abonneel te activer cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne boo paree nga partage ko ak say xarit. abonneel te activer cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne boo paree nga partage ko ak say xarit. am na ci ku ma dégg sax mu ne añul ma ne ko mais nooy añee ñu ñëpp añ kenn añul nit ñi añuñu ngay wax añuma muñal ba génn nga dem añi yow wóor na leen ne moom di nga fekk sa añ. am na koo xam ne génn na te wóor na ko ne wóoru ko ne dina fekk añ këram. bàyyil di tudd say añ ak ay duma nelaw ak ay duma añ ak duma reer ak buñ la falee ñu jox la lépp ne la léppalal nit ñi parce que ñoom léppal nañ la mais mënoo fi nekk di jooy ay añ ak i reer ak ndekki wala naan duma